yërëmal sa soxna yërëm ko nga bëgg ko. ñaata ci ay góor ñooy fàtte démb subhanallah ci ay góor ñu bari dañoo war di fekkee seen soxna yi bu ñuy wasin subhanallah. boo fekkee sa soxna di wasin première fois ci ngay xam ni suñu soxna yi lu ñu leen jox, lu ñu leen jàppale, lu ñu leen yërëm tuuti na. ci ngay xam ni sa soxna loo ko won ni ko bëgg nga ko ci sa kàddu, ci sa kanam gu leer, di waxtaan ak moom. waaye ñaata ci ay góor subhanallah, ndax kat sëy nga kii léegi yàgg ngeen ci sëy bi jeex na fàtte nga ko. mais non c'est de l'ingratitude. sa soxna da nga koy won ni da nga ko bëgg, di ko jox ay cadeau. naam, waaye nag cadeau yi na génn ci xol. cadeau kàddu gu rafet loolu rek sarax la. sa soxna bu ñëwee boo duggee ci kër gi nga nuyoo asalaamaaleykum wa rahmatullah, kontaan jàmm sant ak moom, waxtaan ak moom, daal di koy téye ci say loxo. waaw ngeen jéggal ma nga fóon sa soxna, mais mu nekk lu dagan nga am ci tiyaaba. boo nekkee ak sa soxna nga sol tamit yére yu gën a rafet. waaye bul saa yoo duggee ci kër gi rek sooy génn ngay sol lu rafet. boo nekkee ci biir kër gi mu ngoog ay yére yu daggateeku ngay sol. déedéet, sa soxna nga toog ak moom des fois ngeen génn dem ay resto, dem lekki, mën ngeen ànd ak sax njaboot gi, xale yi. waaw wala boog de temps en temps nga yóbbu xale yi, mais de temps en temps nga génn ak moom. sa soxna na ngeen dundal sa biir kër, jéem ko transformer comme un petit paradis, aljanna bu ndaw. allahu akbar. mais soo dimbaliwul sa soxna koy dimbali, soo yërëmul sa soxna koy yërëm. ñaati ci ay nit ñëpp leen bëgg ci biti, koo gis naan kii ak a baax, waaye sa soxna gisul loolu. kii de macha allah ak a yëwan, sa soxna gisul loolu. sa xaalis sax sa soxna doo ko, subhanallah. sa soxna avant tout. naam, sa kër avant tout. yow sama jigéen, sa borom kër bul ko sonnal, bul ko fitnaal, bu ko teg lu mu àttanul. won ko ni da nga ko bëgg. sa yére yu gën a rafet bul ko sol ndax ñeneen, déedéet, sol ko ndax sa borom kër. nga won ko ni moom rek moom moo fi nekk, moom rek nga gis, moom rek nga xam. allahu akbar. dund bi day neex ci biir kër gi, day saf sàpp, day rafet. ku ci nekk macha allah. sa borom kër bu ñu bisee avant nga koy, bu ko sonnal, bu ko teg lu mu àttanul. won ko ni da nga ko bëgg macha allah. sa soxna na nekk, ngeen nekk complice ci biir kër gi, mu nekk day neex, day rafet. yàlla day kontaan, ba pare tiyaaba ngeen ciy am. bu ngeen deewee ci lii sax ci macha allah, yàlla yërëm leen subhanahu wa taala. teel sa borom kër, dootul gisati kenn. allahu akbar. waaye jigéen ñu bari dañoo bëgg àdduna, di sas seen borom kër lu ñu àttanul. diw gis nga lu mu am, diw fàtteel diw. yow am na loo am ak moo bari, te ñu bari amuñu ko. am ñoo xam ne amuñu borom kër, am ñoo xam ne amuñu fu sax fu ñuy tëdd. subhanallah. nañu sant yàlla, sant leen yàlla. waaye nit dafa war a def lu baax, rawatina nag bu dee da nga marié, rawatina nag bu dee jullit nga. nañuy def lu baax. kon sa borom kër da nga koy téye comme xale, comme bébé. góor daa am noo koy téye rek, dootul gisati, dootul demati fenn. waaye tey ñaata ñoo am ci ay góor yuy taxawaalu ci biti, nekk ci ay mbir yu xaraam. yàlla nañ ci yàlla musal. fekk ni ku jigéen ki moom moo tëj xolam. kon nañuy góorgóorlu, kër yi nañ transformé suñu kër yi comme ni nga ko waxee rek, aljanna bu ndaw macha allah. jardin boo xamante ni day neex. yal na yàlla defar diggante yi, yal na yàlla dàq seytaane, jinne ak nit ci biir kër yi. kon prends soin de ton épouse, mais prends soin de ton mari. prenez soin de votre couple. yal na yàlla barkeel. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.